ñu ne alaaji dañ doon su tay bi ab kilifa la bugguma wax nag kilifa ci fan la ci ban domaine ci Sénégal yaa ngi dégg kilifa gi nag xam nañ ko ndax jotoon na fi sax am ay problème ak i gouvernement duñ ci sori yow alaaji soxnaam nag moo ñëw waaye soxna mu def noonu moom tamit nag waaye mu def noonu nag moom tamit nag alaaji nag soxna si lu metti lañ ko def mais nag dañ ko jiiñ tàqalikoo ak sagoom dof waaw yóbbu ko di ko piqûre te ka koy suivre woon na ko téléphone barki Dembo Njaay ne ko soo moytuwul alaaji soo moytuwul yow fa nu jëmee yow moom moo di hôpital psychiatrique bu Caaroy laaj loolu ko de yow mi ma message wax nga dëgg de 1er août 2021 ci poste Bougane Gueye Dany ma dem leen xool ko 16 questions yoo xam ne posé woon na ko ci Covid 19 bi amul réponse tuddee woon ko corona business alaaji mu ne ko boo moytul hôpital psychiatrique Caaroy lañ lay mujjee. ndax lan. alaaji nag ndax soxna si nag dafa dóor boroom kër gi. ba xaañu ko. la dóor yu metti laaj soxna si est-ce que du ceinture noire ay soxna si dafa jàng arts martiaux de nee na ci ay tatami la daan taxaw tonton yaat ma loo moo xam loolu alaaji nee na nag dafa yoroon liir bu am ñetti weer borom kër gi ñëw songu ko déboîté na épaule ba nar koo gaañ mu xam ni bu résisté wul waa ji dina ko defar bagage tax wasin wees la alaaji loolu tax nag mu koy dóor di ko dóor alaaji di ko dóor ya metti na lool waaw jëkkër ja nag fa la jaaree wooyi sapeur ak police ne leen kii dafa tàqale ko sago tàqale ko déedéet tàqale ko sagom de moo ko tooñ koo tooñ soxna si duma ko rek la jigéen am na droit fayu ay dóoru jëkkër waaw jëkkër di ko dóor damay laaj tere laaj Sey moom kenn signal si woon ay dóor di xaañ pot na ko xaañ pot waxtaan rek du koy xaañ pot ci meer nee na waaw ay dóor moom wax ko dëgg dafa am l'islam de sax moom ne dafa nangoon a déboîté mbagg bi jàpp ko weñ loxo bi di ko kuntaaba kayit nag jékki-jékki nag ni ko nag dafa doy ki lay doo fay jékki-jékki siñ mu xam ne am dóor dóor jëkkër ji nee na metti na de nee dama ko wan ne nag man karaté kaa laa waaw dóor ko alaaji ba dóor yi metti waaja nag mer ca dóore alaaji yóbbu ko tax ci dolli seen kër gii ñu am Dakar mu roñ bagage yu soxna si yépp génn kër ga gàddaay dem kon nag dóore metti na noo metti na ñu déglu soxna si nañ ko déglu problème bi daal sama borom kër la nekk naa ak moom dara jotuma maa ngi ànd ak sama conscience tranquille di ko jàppale nag fu mu am poste bu baax ay mbokkam ñëw yàqal ko bu ñu ko yàqalee bu jógee ni ma ay wax ma jóg topp ko ànd ak moom dem nag ba àll Ziguinchor. ñaata ngeen sëy depuis 2000 ba léegi maa ngi ak moom kenn mosuma àtteeg moom du sama benn mbokk du sama papa du sama benn mbokk ku ma mos a àtteeg moom jàppale naa ko nag bu fa jàppale di yem fu ñu ko yóbbu bu ñu ko puniree ay mbokkam seetaan ma takk sama ndigg fu ne laay kilifa la ci fi muy liggéeyee. kilifa la fa woon. nekkatu fa léegi jeexal na. dafa retraité. waaw. léegi lan moo leen jotale yéen ñaar. man kay ba léegi man li ma jotaleeg moom kay moom ci moom la man du si moom dafa demoon ci jabaram France jox ma juróom-benni weeru chèque juróom-benni weer wu nekk 100000 la ma jox 100000 dafa mun a yor kër. ma dem tiire benn chèque ñëw 100000 bi jëriñul dara ma ñëw tiire waat beneen 100000 te ma bàyyeeg liir le temps que mu dem ci biir weer woowu mu ne ma damay dem tukki 6 mois laay def toog ba mu yàgg mu woo ma mu ne ma bàyyil ma reer ci biir weer woowu le 29 mu ñëw. ba mu ñëwee ci guddi ma yaakaar caaxaan la wuti ba naa reer bàyyi fa diggante bi moo ñëwee mu oo ma téléphone ni ma maa ngi ci buntu kër gi ma ubbi ko taximaan bi gaare ma daal di koy jox mu tijjil ko mu yéeg si ak benn sac ba ma ko joxoon valise ba mu yóbbu woon ak benn sac ba mu ñëwee tëdd ba bër set sama doom yi sax gis nañ ko mais xamuñu lan la demee mais dem nañ daal ba benn guddi mu yee ma ni ma jox ma chèque yi ma la joxoon jox naa ko nag 4 chèques yi
mu ne ma waruma ko jox 4 5 laa ko war a jox. ñu parce que moom ci moom bi muy dem dala waxoon 6 mois lay def mu jox la 6 chèques. chèque bu nekk 100 000 francs la def. ci benn weer bi nga retiré ci ñaari chèques. waaw loolu moo indi problème. benn chèque boobu ma tiré 100000 la. 100000 jënd naa ci ravitaillement jëriñu ma dara te dama yor sama ay doom yor ay doomu rakam ci biir kër gi. léegi ma tiré waat beneen chèque bi mu nekk ñaari chèque bu 100000 mu nekk 200000 mu ñëw na mu ne naa ko jox chèque am au lieu que ma jox ko 5 chèques 4 laa ko jox mu ne waruma ko jox 4 5 laa ko war a jox. ma ne ko nag déedéet 100000 mënu ma ci yor kër yor samay doom yor liir yor say doom yi rek ci biir kër gi si 100000 francs waaw mu tëdd ba mu neex ko guddi mu yee ma wuyu ko yaakaar ne la may doye mu ne ma sa doom yi ngay jur na nga ko arrêté amatul moo dundale kenn ma ne ko waa dégg naa sa wax. xiifal na ma maral na ma dóor na ma ba ma dóoree nag dama fayu dama muñ maatuma muñ dama fayu ndax ba maa nekk ci nekk yor liir mu dama dem rakam nekk ci kër ga mu indi ko rakam bu góor kooku dafa tas kër rakam mu jël ko ma hébergé ko te ko yées ñëpp moom it wëlbatiku ma di ko laaj xaalis mu daw dem yoonam ba ay guddi mu ñëw ba mu ñëwee ma ne ko daw nga mee ñëw nga ma laaj ko mu daal di ne ko demal police mu dem police ñu neen dama dof dama feebaru xel. non dafa ndànk xaalis bi nga koy laaj moo tax mu dóor la wala la. non boobu dafa meram rek indi histoire bi. léegi après laaj nga ko xaalis joxu la xaalis. mu dem police. mu daw dem yoonam ba guddi mu ñëw ba mu ñëwee kër ba muy dem bàyyiwu fa añ man maa lijjanti añ maa lijjanti ndékki bàyyiwu fa reer bi mu ñëwee la fa nekkoon moom togg nañ ci reer ñi reer si rakam bi ñëw ànd ak moom guddi. ndax rakk ji ci kër ga la nekkoon dafa wàcc xaar ko ba mu ànd ak moom ñëw ci kër ga fi may waxee ak moom fekk ko ca ruq ba ca balcon mu toog may wax ak moom rakk ji di ko demal police daal di wàcc. ñu wàcc waaw maanaam ñoo ngi coow man ak moom mu ni ko demal police. parce que si yow ak sa jëkkër di xuloo. voilà rakk ji ne ko na demal police. def fa la. léegi nag naka ñu dem police maa ngi ñëw ba ñu demee police ñoom ñaar ñu ànd wàcc dem police wax leen. wax ko bu mu waxee wax police mu daan di ko dafa dof. lan la wax police. dafa ni fa maanaam dama am feebaru xel. parce que da nga ko indi la histoire ci kër gi. waaw histoire bi du ma naakee di ba moo ko andi moom moo ma provoqué man am naa droit laaj ko xaalis parce que moom mooy borom kër gi man dama daan liggéey tuba mais du tee aussi moom moo war a dexuy dépense këram bu demee joxuma ndekki joxul añ reer asafra joxul añ ak samay doom am naa droit ne ko boo demee di nga ñëw ndax kër gi sa kër yaa ko moom. boo dawee di nga ñëw rakk ji nag waroon na arrangé mais waru woon taal bi jël essence sotti jël almet di ko ci teg mu takk mu dem police ne ko comme loolu comme dafa am feebar xel dañuy dem sapeur ñu dem sapeur ñëw ci kër gi ñu génnee ma kër gi te booy yi mu indi sapeur bu ma daan si biiru foofu laa daan dem booy yi ñoom ñëpp xam nañ ma bi ma fekkee ci kër gi booy yi dañu tiit ni ma yow maire kon fii nga dëkk man leen waaw fi ñuy waxee noonu pare guñu police daa dee ñëw dugg si après may tam rakk ji fi may waxee sapeur bi mooy di ko expliquer comme ni may lay expliquer booy rakk ji ni ma danga réew mais man maa waroon nekk sa jëkkër fi may waxee rek mu wañaar sama baaraam bi. rakkam bi mu bokkal ndey ak ba mu wañaar sama loxo bi rek sapeur bi jóg nekk yéen la ngeen waxoon ak li ñu gis du benn yéen a ko tooñ kii yéen a ko tooñ kii doful parce que li may waxante ñun ku dof du waxee ak ñun nii mu ne leen dama am feebaru xel en plus dama def karaté waaw dama def karaté mais ba ma koy def xaw ma leen woon te ñoom taxuñu woon ma di ko def sama mag dafa ma ubbi doon boutique ma yor xaalis di ñëw Dakar di jaay di dem Gambie di ñëw di dem Kaolack di jënd marchandise yore boutique en même temps 7 heures laa daan jóg la matin ñëw ubbi boutique bi jaay 18 heures ma wàcc ba ñu demee ba xam ni loolu xaas bi ma yor mënuñ ma ko di ñu dem ñun dugal ma dem def karaté sama arme kooku sama garde la pour man mais du woon pour ñoom parce que ñoom du ñu woon sama adversaire waaw. lii de ñu jóge ci loolu daal mayuñu ma jàmm ba mu jekki dajji sama armoire. jël sama matériel ndap yi ci biir kër gi yëpp sama yére yi sama bagage yëpp daal yóbbu na ko. sa jëkkër moom coppam yóbbu na ko dem na ak moom Ndar. seen wi la nekk. fan la dem ba pare dafa dem service am mu ne leen damay tuxu mu nag sama famille dem naa ci service am topp ji naa oto ba foofu nag. mais moom retraité wul. waaw. mais dafa kon ne di liggéey ba léegi. non liggéeyatul. ban service kon la dem mu ne day tuxu. mais fu mu doon liggéeyee seen direction la dem. wax leen loolu ñooñu nag jox ko oto defal ko ordre de mission. jox ko chauffeur ak carburant ñooñu li may wax bu ñu ko déggee daañu xam ne li may wax vérité la parce que ñooñu bu ngay fekkee li may wax du dëgg ma ñëw fii ngeen convoqué ma ñëw ànd ak yéen yóbbu leen ba ca direction ba ma toog fa ma toogoon toog leen fa ngeen laaj leen enquête leen ngeen dégg waaw ba mu demee nag ba ñu xamee ni wax ji du dëgg ñoom laaj nañ ma wax ka jox leen. non bi ñu ko joxee ordre de mission ak chauffeur ak oto yëpp. waaw dafa ñëw bi mu ñëwee ci kër gi dafa jël ay bagages am wala say bagages. samay bagage la yóbbu. lan la yóbbu ci say bagages. man kay lu jigéen di am si kër amoon naa ko lu jigéen di am si kër amoon naa ko
léegi dafa yóbbu lépp. ma ni la lal ya dong laaj nan ma sax ñoom waa service ba laaj nan ma ndax baa yóbbuwul lal ya ma ne ko lal ya dañoo fa des tabaski sax balaa ma doon togg tey dañu ma abalin à cin moom laa doon toggee. d'accord dafa am foofu jabar. déedéet amu fa jabar baa nga France. bagage yi kon ci kan la ko yóbbu. ah xanaa def ko nëbbi fa mu ko war a nëbbi ndax. yéen ñaar da ngeen a tas. déedéet maa ngi sëy ak moom. ba léegi yaa ngi ci buum. maa ngi ci mbuum dafa dajji jëlaale sama certificat de mariage mais heureusement amoon na copie bi ba ma demee mairie ñu wut génne waatal ma beneen original ma gardé dem yóbbu naa yëpp ak sama kayitu doom yëpp. d'accord yow fi mu nekk nii la nga koy toppee. lu ma koy toppee dundal samay doom nangul dundal samay doom weer wu nekk ay 20 000 la doon joxe ay 10 000 ay 15 000 samay mbokk nag ñooy def weer wu nekk koo xam ne sama maam la barki démb la fi jóge yàlla na yaxam set weer wu nekk di ma daggal ak koo xam ne sama frère la ci sama papa sama côté papa. d'accord kër gi ngeen dëkk. yow ak ay doomam. kër gi moom moo ko moom. moo ko moom këram. kon xam nga ne dina ñëwaat kon dawul. ah daw na kay dama mujj dem police parce que man daf ma yóbboon police dundalul ay doomam ma dem police ni leen daw na ba dem dundalul ay doomam nag yóbbu na samay bagage da nga def plainte. waaw comme nee na dama dof. waaw comme nee na dama dof dama feebaru xel daf ma dóor ko parce que man sama mairie si ñëw ma ko woon ak moom ay dóor jàkka ji si ñëw ma ko woon ak. bi nga ko dóoree da nga koo gaañ. non gaañu ma ko mais comme def naa armation daf ma dóor coup ma wàcc bi ma wàccee ma xam ne kii daf ma nar a gaañ daf ma bëmax ma dal ci lal bi gis nga nii. yóbbu nañ ma ba barale sama mag bu góor yóbbu nañ ma ba barale ak sama rak waaw sama épaule bi dafa xawoon a déboîté yóbbu nañ ma Grand Médine lii dafa rukk si woon mais bi ma xamee ne kii daf ma nar a gaañ te boobu maa ngi doon nampa liir bu am 3 weer bi may dóor bu ma ko porté plainte woon booboo gën a danse mais du ma ko tëjlu parce que samay doom papay doom lañu mais dama fayu dama ko dóor ba wër ko ni dóor naa ko ma ne ko tey adversaire nga dama daan yëg kaw tate mi di compétir ak sama ak ay góor ak ay jigéen kon nag yow doyoo ma ndoxul naan waxatuma laa gàllax dikku te yow yaay booy kon dóor yooyu nga ko dóor moo tax moom mu daw. moom moo ma dóor moo ma xaw a gaañ parce que maa ngi am doom mu may dóor te sama mérite mun na yëg ma daar ci dee wala ma dof booboo gën a metti sëñ bi. d'accord fu mu nekk nii. dem na ci li nga wax yóbbaale say bagage yi. bàyyiwu ma dara dafa miira pare dundalu samay doom. ana xale yi. xale yaa nga ci kër ga ak man ñeenti bant. kenn ki ren la doon def bac S2 jàll nag kenn ki def BFM macha allah kenn ku ndaw ki am na rang premier semestre deuxième semestre mu ni dof laa dof du jor doomu nit mais nag lu ma gën a ñaan mooy Sénégal nañu ma wallu ta jooyle ma ta jàppale ma sama doom ji am bac mooy sama yaakaar jigéen la boobu laa njëkk a gis si taw uuf ko toog ci wetam mu daw bàyyee maag ñoom am S2 orienté wuñ ko ma nga toog ca kër ga tey ji may wax ak yow ni moom moo des ca kër ga nangu ma fayal jànq bu ko xale yi nee jànq mu ne leen seen yaay na liggéey ma ne ko man dama daan liggéey te xaw ma ko comme nangu ma jox xaalis ma fay jànq jànqu 40 000 amul ci Dakar samay doom mënuñu jàngi ba wàcc ñëw di togg ak di yàq kee ma nga ne S2 moom la Sénégal yëpp di wër ku ko am ku ne du cooba moo koy am macha allah. d'accord léegi maanaam bi problème bi tollee mën a dimbalee nag yéen Sénégal laay wax ñëpp ku ma mën a jàppale na ma jàppale sama doom ji même bu dee Sénégal école privée la ma fayal ko université privée mu jàng man ma soutenir. d'accord yaay booy dama ne. même bi nga xamee ne maanaam problème bi toll na foofu daw na dem ak say bagage ana ay mbokkam. ay mbokkam am na ñu ma oo ba ma wuyu leen ñu laaj ma wax leen mais moom am na ñoo xam ne ñoo koy influencer pour na ma génnee kër gi man leen na kër gi tukkiwu ma gàddaayu ma fayu ma fasew ma. ñaanoo baati teg ci. lay la duma ko mus a def sama yaay dawul woon bàyyi ma ba may daw di bàyyi sama njaboot ndax bëgguma suba ñu xas samay doom ñu ne seen yaay moo dawoon bàyyi leen damay toog ba dee dikk jaat moo may génne ci kër ga li ma wax pik ak peel daf doon daas may rax kër ga maa ko tabax maa ko jëlee fa balee doon takke keroog bi ñuy wër dombo yu Ablaye Wade man ak nuñ koy waxeeti ñoo ko doon jooyante ca biir Casamance Jibeloor lañ ko yóbbu woon maa ko jëlee Jibeloor 2005 lañ ko fa yóbbu ba 2012 maa takk sama ndigg di politique. yaa ko ñaanal affectation ba. maa ko demandé maa dem. ñu transféré waat ko. man la daal jox ko poste projet directeur projet poste xaalis bu weex tal moom ak ay mbokkam caisse noire ak carburant ak ay karkatam. da nga jàpp ne fayul naar ba xorom. fayu ko bu ma ko doon saaga ndey sax war na ma muñal ba mu amulee sama kër yi mag sama kër yi rak sama kër baay moom mosuma dugal kër baayam ak sama njaboot mosul am man maa ko daan yóbbu sama kër yi mag samay mag di ko xottil ay mbubu samay rak. lii may wax bu dul dëgg dama lay jox ay numéro nga oo samay rek bu dee li may wax ay fen la wala nga oo samay mbokk ñi nga xamante ne que jege nañu xol laay waxee ndax fi mu ne dafa fayul naar ba xoromam dama ko boot mu matt ma te lii sama papa daf may jooyal ba xëy dee dofuma nag dama feebar te feebar bi lan la daf ma gis mariage la ma toppee photo la ma amee si mariage la ma amee topp ma ñu ne ko kii borom wërsëg la moo ko wax de te yàllaa ko wax la boobu amaguma ak moom doom mu ne ma
dan ni ko ñett ngeen woon bi ma sëyeeg moom ba nekk ak moom mu ne ki ci gën a nekk xale kooku boo ko takkee doo ñàkk dara te da nga siiw ndeke booba man la xaru benn melo la ma yeewal may wax ak yow ni borom bagage laa dóoréew ma dàqew ma nag daa ngeeg sama mémoire tranquille ba ñu demee sëriñam moo ñëw ci kër gi fekk ma nekk jigéenu biir mu may xool ba seppale mu ree ni ma xamoon nga ni dinaa la jàpp barke Seydina Mohamed bu dee li may wax du dëgg yàlla bu ma gisan teg Seydina Mohamed ma di ko mu ne waaw mu ne ma ba ma la jeewalee xarum benn melo ba nga doon xam ne danaa la jàpp sëñ bi wax ma loolu ma oo ay mbokkam temps yi ma commencé créer benn mbagam bi ma oo ba ma ko waxee ak moom doomu ndayam la mu ni ma laaj ko turu sëriñ bi ma wax ko parce que dama ko jël note garder ko parce que on sait jamais sama agenda la yor ma def archive bàyyi foofu teg ba ko waxee mu ne ma ko suñu sëriñ la dëgg la. léegi yaay booy sa dernier mot. sama dernier mot daal mooy damay jooy ndimbal ku ma dimbale te yàlla tax. dama daan liggéeyatuma sama dooma nga nee nag jàng na am na bac S2 Sénégal yëpp laa ko waxal Sénégal yëpp laa oo ku ma mun jàppale. yóbbu na ma hôpital principal nag yàq na sama yaram bi parce que piqûre dof lañ ma doon piqûre di ma dopé di ma jox ay garab may naan may di nelaw rek. docteur bi ma doon def loolu nag su ngeen ma bàyyee ma wax tur wi. woo na ma nag fan yëlee parce que daf ko dem kalaame ma ak moom. mu ooma ba ma wuyu ko mun a boo reppee daan la yóbbu caaro yi dama koy xaar na ñëw ba fekk ma ca kër ga ba di ma yóbbu caaro yi dina xam ne dof yenu yóbbu caaro yi man bokk ma ci dof yooyu maa ngi sos sama ay yére yu baax daan takk samay or léegi na takkatuma or ndax or yee jaay ndax yi na sàcc na leen yóbbu leen maa ngi tëdd nag jàpp sama njaambur uf samay doom di veye ci ñoom nag ñuy jàngi may ñaan yàlla réussite suba ñu man ma daggal billet uf ma yor ma ndax nee na ma sama doomu jigéen yëpp yor nañu oto yor nañu kër ma ne ko góor gu baax mooy jëndal jabaram oto tabaxal ka kër dagal ko billet màkk teel ko ci chauffeur di ko battareel weer mu ne mais góor gu bon mooy mel ni yow di dóoree